safar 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 salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru falaaxi bi kawni abda rabbi xadimahu ajibun bihi li jaada muxnin an nafaru raditu an almawla wa an xayri xalqihi alayhi salaama man loo ëbtu bi zafaru alhamdulillahi wa kafa salaatan wa salaaman ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim di cant yàlla cant gu mat di julli di salmal ci Mustafa ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ñi yàlla tànn di nuyu mbokk yi ñu seetaan nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di ndokkeel ñëpp ci sunu ñetteelu fan ci weeru safar di ndokkeel ñëpp di wéy nag ak yéen ci présenté gi ñu doon présenté xasida ak asiru ñëwoon nañ ci fi ko sëñ bi defaree muy Ndar ñëwoon nañ ci at mi ko sëñ bi defar muy atum jay sasin ñëwoon nañ ak yéen ci circonstances yi ko sëñ bi defaree kon dañuy wéy rek tey foofa xasida gi nag ñaari bayit rek la ñaari bayit la 54 bayit yi ci des xam nga 56 bayit la waaye ñaari bayit mooy xasida gi 54 bayit yëpp day leeral ñaari bayit yooyu te mooy asiru ma al abraari hina asiru wa zanna al hida ani hunaka asiru masiri mahal axyaari ñaari bayit yooyu rek ñooy xasida gi te dana leer ci kanam insha allah xasida gi ñaari bayit yi moom la li des ci xasida yëpp day leeral ñaari bayit yi sëñ bi li ci wane dox gi muy dox ci doxub zahir bi ak dox gu muy dox ci doxub baatin bi moo tax bayit bu njëkk bi mu taxbiir ko ci jumlatal fi'liya danaa ci ñëw bayit bu ci des mu taxbiir ko ci jumlatal ismiya muy doxub zahir gi ak doxub baatin gi mbokk yi ku nekk ci xat-xat yi ak tartar yi tala ràbb lu mel nii tala defar lu yéemee nii tala defar lu neexee nii nga xam ne booba mi ngi ci ay xat-xat waaye li ci gën a yéemu nag ci mooy mat moom xasida gi ku nekk ci tartar yi ak xat-xat yi ak jafe-jafe yii ci balaa ci musiba te xam ngeen ne booba mi ngi ci as-sadmatul ula mu jugee Mbàkke Baari ñëw jéewal ñëw kokki ñëw Louga dem Ndar nga xam ne ci Ndar googu ma ngi fay xaar ñu jàpp ko wala rey ko wala exilé ko mu tara defar lu mel nii ba àgg ci jafe-jafe yi ak xat-xat yi ak tumuranke yi muy nekkee sori ay noonam nekk ci ay xat-xat xurul waraa xaran nasaara bi kaydihi wasana sunoona wa sunoonu xurul ku toll fii noo fexee jàmbat ak noo fexee mucc moo xam pexey zahir la wala pexey baatin la moo xam da ngay jël avocat wala ay ñaan wala ay kaaraange mooy sa yitte sëñ bi nag moom bi mu nekkee fii te la defar lu mel nii lu dul xasida ak xasbuna allahu wa nixmal wakiilu mooy xamitu man yaxsimu nii moom la def ngir fi ak ubudiitoom ak aajowoom ak soxlaam jëm ci yàlla moo tax lenn ci ñi àndoon ak nasaraaniya àndoon ak moom di ko wax ci anamuk ñeewantal naan ko ayyuha cheikhu tasallah yow sëñ bii nga naayul de noon yi jege nañ yàlla sëñ bi wax ko ci baat bu kawe sëñ bi wax ko ci ton bu dëgër allahu laa yuxjizu wala yakalaf laa yuxjizu yàlla wutiwul dara yàlla lottul dara maxnaa bi mooy yàlla dara ump ko yàlla mi ngi ànd ak nun yàlla moo dee défendre ci kattanam kenn mënta agsi ci man
su namee ñoom seen pexe joy ci man kenn mënu ci dara loolu mooy wa in yamsaska allahu bi durin fala kaasifa lahu illa huwa lii mooy dëgg-dëggi wakkirlu ci yàlla gi yonent bi waxoon ne at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati taw wakkirlu ci yàlla mooy sama xaal waaye nag faggu mooy sama sunna sëñ bi nag ba mu toll foofu muhammadiyul xuluq la waaye ibrahimiyul himma la yor jikkoy muhammad waaye himmay yont yàlla ibrahim kon yëpp sëñ baa ngi koy def di jàng xisbul bahri way asmaau ahli badrin defaat xasiid ak xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ngir jëfandikoo li wax ne al iktisaabu sunnati waaye yonent yàlla ibrahima keroog bañ ko sànnee ci sawara wa am na malaaka yu ñëw ngir bëgg a wax mu neen ndax yàlla leen yebal ñu ne ko dee mu neen yàlla xam gi ma xam sama xaal doy na ma foofu la sëñ bi nekk keroog bi muy dajeeg tubaab yi nga xam ne waa jàmbur def nañ délégation ñëw bëgg a dox intermédiaire tini ko su sëñ tubaab di leen bàyyi leen ma ak sama boroom moo ëpp ci yéen yërmaane ci man te moo gën a xam li baax ci man ak li wen ci man haada huwa aynu tawakkul wa ala llahi fa tawakkalu in kuntum mu'minin gi seen borom di wax su fekkee ne seen gëm yàlla mat na wala ay jullit ngeen dëgg-dëgg ñu way gëm ngeen wakkil leen ci yàlla kon sëriñ bi wane wakkilu ci yàlla dëgg-dëgg wakkilu ci yàlla ginnaaw ba ko yonent bi feeñoo waa ahlu badrin feeñu ko mu jël lenn ci asbaab bi ndax ñàkk jël asbaab bi ñaaw teggin la ak sun borom moo tax nga gis ci biir xasida gi maan lahoo fa wattu wal qalbu umuri lahoo fa wattu sama mbir yëpp dama koy jébbal yàlla wéer naa ko sun borom waaye wal qalbu tayyiban sama xol bi dafa teey xariban ladal ahdaay maa ngi tumuraanke ci noonu waaye waxoo basiru sama borom mi ngi ne ma jàkk lii may wane as sabru warida wa sukru fa hada xajabun lii lu yéeme la kon xasiid ak asiru daal xasiid ak cant la xasiid ak gërëm yàlla la xasiid ak muñ la waaye xasiid ak wakkirlu la te lii dana gën a leer ci kanam incha allah wax naa la sànq na la xasiida gi ñaari bayit mooy xasiida gi bayit yi yëpp day leeral ñaari bayit yi ñaari bayit daal ñooy baytayil xasida yi ci yëpp moom lay leeral te mooy ñaari bayit mooy asiru maa al abraari xiina asiru wa zanna al ida ani hunaka asiru ku doon sëñ Tuubaa da nga tal leneen lu dul defar xasida goo xam ne jinaasu taam gii nekk na ci ku doon moom da nga tal leneen waaye gis nga asiru gi bayit bi tàmbalee ak asiru gi bayit gi jeexee bokkuñu lu ñuy firi donte ñoo bokk yax nag bokk nañ leen di bindee niñ leen di maase waaye bokkuñu lu ñuy firi asiru bii mooy maa ngi dox fi'lu mudaari la asiru bee mooy captif kon dox boobu asiru gi mu exprimé ci jumlatal fi'liya mooy doxug zahir gi mooy Ahmadu Bamba miñ jàpp wala Ahmadu Bamba mi jógee Mbàkke Baari dajeeg tubaab ba jeewal tubaab ba bëggoon mu dem mu ne moom dafa jot digal suñu borom fanaan fa